Monsieur le Président de la République li ma bëgg a laajte dama bëgg génn tuuti si yi nga xam ne dafa xaw compliqué mu mel ni constitution nga xam ne ñu ko jàng sax xamuñu si lu bare ak yeneen daal yoo xam ni sénégalais yi ñi nga xam ne ñu si ëpp su ma juumul ci li ñuy xayma dégg xam naa ne jànguñu baatu nasaraan bay xam li ñuy wax ci nasaraan ma bëgg la laaj monsieur le président ci loo xam ni tamit nit ñi bi ñu yégee ni diñ fiy ñëw am na ñu xam ñu xamul dañuy yóbbante ay laaj mënuñu toog kenn ku ne di wax yóbbanteem mais mën nañ tënk lépp man si ñu bare ñi nga xam ne xam naa leen ak ñi ëpp nag xaw ma nag fu ñu jëlee sama numéro téléphone ñoom li ñuy mbewul nit ñi mais ñi nga xam ni manifesté wuñu yàquñu tojuñu duñ doon doxee seen soxla rek wala kii yaayam yónni ko diwliñ wala kii yaayam yónni ko marché ñu boom leen sénégalais yu ñu boom est-ce que famille yi fi des nekk ci métit peut-être mën nañ ko xayma xam nañ ko est-ce que amul loo xam ne état ak Sénégal bi nga xam ne ñëpp la fi nekkal mënuñu xalaat comme ni ñuy xalaatee dialogue ak leneen amul xalaatu ndàmpaay bu ñu leen mën defal beneen laaj bi mujj président bu ñu ma bare laaj te ñu ma ni Senghor daa pare dem version Normandie Abdou Diouf pare dem Île-de-France à Paris Ablaye Wade pare dem Paris tey ñu ni Macky Sall su pare day dem Maroc daanaka Maroc sax niroowula ñuy parce que Maroc ak Sénégal benn la li ñuy seq dafa bare Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak lu bare mais ma doon laaj président lu tax xalaatoo ni mën nga wut ab place bu yanj bu yaatu Sine wala Saalum wala Waalo mbéyum ceeb pataas beeg yooyu doxantu nit ñi di la gis mais est-ce que xalaatoo ni su fekkee ñun à chaque fois rek suñu amee kilifa réew mu jiite ñu mu neex mu naqadi génn bi sax rafet mu génn dem bitim réew tànn France wala Maroc est-ce que xalaatoo ni président même su fekkee jël nga décision xalaatoo ni tamit mën nga revenir sa décision toog ñu lay gis Ndakaaru di la gis Sine di la gis Saalum di la gis Waalo. jërëjëf yaakaar naa ne laaj yaa ngi bëri balaa muy gën a bëri d'abord maa ngi nuyu waa réew mi di nuyu kilifa diine yi leen ziar di nuyu population bi ñi ci réewu taax yi ak ñi ci kaw yi di nuyu diaspora bi ndax ñu am solo lañu ci réew mi di nuyu mbokk yëpp yi ñuy seetaan sant yàlla bu baax nag ci jotaay bi tey ñu jagleel nag suñu presse nationale pour waxtaan ci wàllu réew mi fi mu toll tey directeur général Racine Talla ci ubbiteelu waxtaanam waxaat na li fi xew yëpp ak li indi maanaam dàq bi ñu dàq élection 25 février kon loolu du ma si ñëwaat ndax lu ñëpp seetaan la lu ñëpp gis la li ma bëgg a wax rek mooy fi ñu toll tey waxtu bi daf ñu xoj ndax ginnaaw bi ma réew mi joxe kóoluteem fal ma président de la république ci atum 2012 ma waat ci 2 avril 2012 booba mandat bi juróom-ñaari at la xam nga ci biir mandat boobu laa def proposition pour ne nañu ko wàññi sax def ko juróomi at conseil constitutionnel ci jamonoom 2016 ne ma mënuñu wàññi mandat bi ndax ba nga koy jot juróom-ñaari at doon ñu def juróom-ñaari at yi réew mi wóoluwaat ma dënkaat ma boppam ci juróomi at ma prêté waat serment ñaari 2 avril 2019 kon bu ñu yegsee 2 avril bii di ñëw 2024 sama mandat ci bopp réew mi loolu nag dama yaakaar ne ginnaaw bu ma sante waa réew mi ci kóolute googu te ma def sam kem kattan ngir Sénégal jëm kanam ci diir boobu def lu bare ci wàllu développement du ma si ñëwaat fii lépp bu dee sottiwul it ndax àdduna mënul xëy sotti si juróomi at wala fukki at waaye jéego yu am solo dox nañ ko kon bu ñu yegsee foofu dama jàpp ne njeexital bi foofu ak élection di am coow mënoon na si bañ a am waaye
comme coow am na il faut ma leeral ne sama yéene ak sama bëgg-bëgg ak sama gis-gis ak sama décision mooy su mandat bi jeexee ñaari fan ci weeru avril 2024 bii sama liggéey si bopp réew mi fa lay yem léegi nag dañu toll ci élection jàppaguñu date bi tam faw ñu toog altine ak kuréel yëpp candidat yi parti politique yi kilifa réew mi ci bànqaas yi nga xam ne ñoom moom la ñu ŋànk te ñu doon def toujours dialogue national ñu waxtaanee ko ginnaaw président mandat mu ngi jeex te élection war na am dàq nañ ko kon nañ ko def ci diir yu gën a gaaw nañu juboo ci date bi loolu dëgg yàlla bu fekkee ku ne yaa ngi jiital réew mi warul am jafe-jafe kon war nañ mën trouver ci dialogue bi date boo xam ne ñëpp dinañ ci d'accord suñ ci d'accord su boobaa si saa si dinaa jël décret pour woote si date boobu la woo collège électoral mu nekkoon jéego bu am solo bu ñu def ñaareel bi tam nan lañ ciy demee am na lu ñu tàmbali woon ñii nee nañu conseil bi mu ne élection bi baaxul kon lépp dafay nërmeelu ñii ne déet conseil bi kat fixé na ba joxe na 19 yoo xam ne ñooñu validé nañ leen kon est-ce que dañu war a continuer rek ak ñooñu gaawal mbir mi xëy na sax ñu fexe ba balaa fii ak le 2 ñu fexe élection am loolu tam position la ñii ne déet dañu war a ubbiwaat ay inscription su ko defee élection bi ñu def ko ci anam yu gën a gaaw waaye yuy permettre nag képp ku war a bokk mën a bokk su ko defee kañuy tànn nekk tànneef boo xam ne bu rafet lay doon bu leer lay doon te bu ànd ak ubbite lay doon donc loolu nag la ñu war a waxtaanee à partir de altine yaakaar naa ne maa ngi woo ñëpp ñi si war a ñëw ñu ñëw te jiital Sénégal vraiment pour que réew mi dox si jàmm ndax nag jàmm mooy li sëñ Maam Baye Abdou Lahad waxoon lépp lu waaye am te du jàmm di nga ko fa teg wuti jàmm ba am jàmm doog a mën a continuer si la nga nekkoon ndax boo amul jàmm mënoo def dara mënoo def développement mënoo def dara mënoo ko def kon dañu war a sàmm réew mi si jàmm jooju dem ci élection yi si jàmm nañ ko daan defee at mu ne saa ñu amee élection su ko defee nag képp ku yàlla tudd ne yow yaay wuutu si place bi te suñu borom pare na démb balaa tey ñu rafetal mbir yi su ko defee ñu nangu loolu bu amaa li nga wax nag si question yi bari woon na am na nit yu faatu may jëlaat occasion di jaalewaat seeni mbokk ndax président de la république fu doomu réew wàññeeku moo xam accident la moo xam ci manifestation moo xam ci lu mu mënti doon métti lay doon tiis lay doon donc suñu sago benn doomu réew mi du wàññeeku surtout ci ay manifestation politique waaye nag xam ngeen ne réew ay charte ñoo ko yor am na loo xamante ni dañ koy tuddee toujours ndàmpaay xëy na waxin la mën na nekk soutien mën na nekk indemnisation waaye boo tuddee indemnisation rek day indi tribunal waaye li am solo mooy nu ñu dimbalee askan wi njaboot gi bu tiis amee accident yi day am léeg-léeg ngeen gis président dem état nekkul responsable waaye mënoo am tiis accident bu diis am te doo taxawu askan wi loolu def nañ ko defaat ko donc yu mel noonu yaakaar naa ne Sénégal war na mën jël ay ndimbal yu takku yoo xam ne mën nañ ko baaxee njaboot gi nga xam ne dañu perte seen doom muy pertement boo xam ne tam réew mi yëpp ko ñàkk loolu ñu fexe rek ba mu gëj fi am ba mu bañatu fi sax am donc loolu mën nañ ci dox yaakaar naa ci jëmmi jamono. jërëjëf président. yaa xam pour votre future destination. waaw Fatick am nga man sa dernière question. waaw non mais dinaa ko tontu ndax il faut que ñu xam ne aussi président depuis président Senghor dafa jiite réew mi ñaar fukki at comme président de la république muy dem bàyyi fii premier ministre muy président Abdou Diouf mu nekkoon njiitu parti soo gisee président yi bu ñu wàccee liggéey sore dañuy bañ a gêner ki leen di wutu parce que mënoo nekk njiit si réew yor sa parti jiite ko ku nekk si sa biir parti ñëw nekk président nga toog ak moom ci même bés bi même bërëb bi su ko defee ku mere fi jóg dem seeti président ba jeexi jaaxa commencé am ay jafe-jafe di am loolu moo tax nit ñi dañuy soree tuuti
waaye ça veut pas dire dañu quitter réew mi dañuy dem lu xew di nga dellu si xëy na sax da ngay toog at rek wala at ak lu topp ba pouvoir bi toog ba président bi jël ay markam su ko defee nga ñëw man mi maa ngi wut ay tool ak i nag donc mënuma jóge Sénégal waaye nag bu yàlla dogalee nga jóge ci réew mi surtout nag bu fekkee da nga jàpp ne sa waa kër ñoo ñëw boo buggee toog réew mënul am ñaari kilifa donc il faut que kilifa bi yàlla indi mu bees ñu may ko espace mu mën a liggéey loolu moo waral loolu waaye du càgganu nit ñi dañuy génn rek dem feneen waaye nag newoon naa bëgg naa des ci Afrique ci Sénégal du tere nag dinaa dem fépp fu ma liggéey war a mën a yóbbu wala ay soxla mais Sénégal moom na la leer ne muy Waalo muy Sine muy Fouta muy fépp Casamance donc incha allah dinañ continuer di fi ñëw voilà donc RTS Mariama Dramé. Alors monsieur le président yaa ngi wax waxum dialogue loolu yëpp pour apaiser climat bi la mën nañu xam ñan ñoo ci bokk ak ngeen ñëw ci li ngeen ci fas yéene waxtaan pour élection yëpp am ci jàmm yaa ngi wax tamit waxu ay amnistie mën nañu yaakaar ne ki nga xamante ne ñëpp xam nañ ko mooy candidat Diomaye Faye bi nekk prison ndax moom war na mën a bénéficier ci amnistie boobu wala keneen ku mel ni Ousmane Sonko. waaw loolu xam nga bu ñuy wax réew dina toll foo xam ne li mu war a def mooy luy jubale nit ñi ak luy tax jàmm gën a yaatu loolu nag léeg-léeg amnistie dina am amnistie mooy dañuy effacer yi fi xewoon fàtte sax xëy na du fàtte waaye daal dañuy mel ni loolu mosuloon am réew mi mooy nangu loolu ngir ubbi page bu bees loolu nag dama jàpp ne comme maa ngi dem li ma gënal mooy man ma bàyyi sama ginnaaw Sénégalu jàmm Sénégal boo xam ne continuer liggéeyam ci wàllu développement donc bu jaree ñu def loi buy génnee ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci wàllu yoon mais jar na ko pour Sénégal nekk ci jàmm jar na ko ndax bu ñu continuer jàmm bañ a am ñeneen dinañ faatu yàqu-yàqu yi dina gën a bëri ñeneen dañu ñàkk seen alal ak loolu te su boobaa dootuñu tal développement dootuñu tal di dox ci soxla ndaw ñi di leen indil li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg wala seen i yitte loolu nag nit ku mën a kuy seet rek intérêt réew mooy mën a waxee noonu waaye boo xool intérêt politique rek xëy na bañoon ko def ci wàllu politique moo ëpp intérêt moo ëpp intérêt si man ci sama camp waaye réew mi la ñuy xool ak avenir u réew mi donc looloo tax ma ne war nañ mën a dem ba yegg si foofu def amnistie au besoin bu ko laajee liberté provisoire pour ñenn ñi liberté conditionnelle pour ñeneen ñi loolu tàmbali nañ ko pour créer climat d'apaisement ndax élection yi ñu jëm mën a nekk élection yi ñu def ci jàmm ak salaam. est-ce que coalition Diomaye président dina bokk ci dialogue bi ngay woote. ah loolu ñoom ñooy tontu ci loolu ndax en tant que man daal dinaa recevoir candidat yëpp bu yàlla defee balaa booba ñoom bu amee liberté xëy na moom mooy décider ne dina ñëw wala du ñëw mais jàpp naa ne dina xaar am liberté wala mën na génn ñoo fekk ci dialogue bi tamit. waaw bu ay avocat am ñooy lijjanti loolu xam nga yoon tam dafa am ay procédure président mënul wax nit génn rek ñu dem ubbi bunt bi génne ko dafa am yoon dafa am procédure bu fekkee wàllu liberté provisoire la avocat yi ñooy bind procureur ak juge d'instruction bi ñu xool après loolu mën na nekk dëggam volonté bi c'est ça li ci des nag moom amnistie rek te loolu loi la loi nag bu amee dafay loi amnistie dafa wute ak grâce président bu nit nekkee kaso ba ñu jugé ko ba mu pare ba tribunal pare ci moom président mën na ko jégal li ñu tuddee grâce loolu constitution moo ko may sañ-sañ boobu mooy tax toujours bu tabaski jotee wala korité wala 4 avril wala 31 décembre ngeen gis président libéré lu ëpp ay junniy nit pour rek prison yi ñu libéré ñu féexal ko su ko defee ñooñu tam mën a profité pour changer seen bopp mën a reprendre beneen vie grâce nag dafa am fu muy yem waaye amnistie moo ëpp doole amnistie nag assemblée nationale moo koy voté ndax loi la boo xam ne danaan day dindi ñaawteef yi amoon wala jafe-jafe yi amoon crime yi amoon wala délit yu mag yi amoon su ko defee ña nga xam ne dañ leen ko tuumaal automatiquement bu loi bi jàllee dañuy dindi tuuma yooyu yëpp su ko defee ñu moomaat seen bopp dootul am benn conséquence si ñoom nii si seeni droit kon nag defe naa loolu leer na différence entre grâce amnistie ak liberté provisoire comme nu mu ko waxee ci français léegi merci. président sànq bi nga commencé wax
wax nga ne yow sa mandat le 3 le 2 avril lay arrêté. yow laajoo leneen. da nga wax ak Sénégalais yi leer na. léegi est-ce que diggante loolu ba mandat bi am élection mun naa am diggante fekk 2 avril maanaam am nañu proposé le 3 am nañu pour mars ñu proposé le 10 mars pour deuxième tour est-ce que ci waxtaan bi nga war a waxtaan ak ñoom sa naataangoo yi war a ñëw fii ak sa opposition war a ñëw ak société civile di ngeen jël date balaa nga bañ a dépasser 2 avril parce que am nañu laaj ci ne bu ñu dépasser 2 avril est-ce que da ngay proposé président assemblée nationale jël nguur gi continuer. xam nga man awma lu may proposé parce que lépp dafa nekk ci téere bi ñu tuddee constitution du Sénégal lépp lu ñu def fii lañ koy tibbee su fekkee ne fii li fi nekk ñëpp bokkuñu atte bi wala niñ ko déggee du benn kenn mooy juge boo xam ne moom mën a firi li ñu war a jàpp muy conseil constitutionnel kon bu fekkente ne élection bi amul fii ak le 2 élection ba ñu fal président kon ala kuliyaaleen day am après le 2 su ko defee nag le 2 bi lan mooy xew loolu dialogue bi nee naa leen dina ci waxtaan pour xool ban intérim la ñuy def ak naka lañ koy defee loolu tam bu paree su fekkente ne nit ñi bokkuñ ci àtte ala kuliyaaleen du ñàkk léeg-léeg conseil constitutionnel joxe ci lecture am joxe ci avis boo xam ne avis boobu nag ñëpp dañ ci tënku donc loolu la man damay pare le 2 avril c'est clair soxlawuma yokk dara ci sama mandat wax naa ko mu leer waaye bu paree te ñu ngi ci processus électoral bu pareegul ala kuliyaalin faaw ñu xool nan la ñuy saafara ban saafara la ñu indi ci mbir moomu ba nga xam ne élection yi dinañ dem ba mu pare président bi ñu fal jël fonction. te saafara boobu si dialogue bi nga yaakaar ne la war a mën amee. dialogue bi mën na si joxe xalaatam conseil constitutionnel mën na si joxe xalaatam absolument. mais dialogue bi ban format la yem dialogue bi. dialogue bi mooy ñi nga xam ne d'abord ñoom ñooy les premiers acteurs mooy candidat yi feeñ ñii ñu jàppale ñii ñu valider leen ba pare muy fukk ak juróom-ñeent. 19. ñii ñu éliminer leen ñii ñu tuddee seen bopp candidat yoo xam ne dañoo jël seeni parrainage ci anam yoo xam ne d'accord ñu si mooy li tubaab di wax candidat yu tuddee seen bopp spolié am dañ nangu seeni parrainage donc ñooñu ay acteurs lañu waaye nag acteurs yi yeneen yi gën a mag mooy la classe politique nag c'est les partis politiques c'est aussi les acteurs de la société civile ñoo ñëpp parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi ce sont les forces vives de la nation bu réew tolloo fii képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox si ngir réew mi nekk si jàmm continuer liggéeyam yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi ñu dem jàmm ci élection te bu ñu jiitalee réew mi rek jàpp naa ne ci ñaari fan sax ëpp na ci benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine gën ngaa yàgg talaata ñu mën a fixer datu élection bi mën a décider aussi nan la ñuy def pour après 2 avril. président biir nga sa yéene pour dalal réew mi ñu bëri jàppoon ne sax am na ñuy bàyyi ñu nemmeeku ko mais ñu bëri jàppoon ne aussi kon ñi gàddaay war nañ mën a ñibbisi am kenn si ñoom ku ñibbisi ñu jàpp ko tey daanaka tribunal greffier yi danoo banque seen yoxo loolu tamit mel ni luy mën a xajamal sa woote jàmm bi nga woote foofu est-ce que amul luy jiwarloo tuuti entre yow sa mbëbët ak jàpp yi nga xam te ni ñu ngi koy nemmeeku. waaw xam nga toujours si état dafa am ku nekk rôle booy jouer ak pouvoir yoo am pouvoir juge yi président mënu si dara mais bu ñu juger ba pare wala bu ñu defee seen action état mën na xool à travers son parquet maanaam procureur généraux xool bu dee ñun dañu ne dañu bëgg daal vraiment ñu dalal lépp dox jàmm parce que loolu fa la réew mi toll war nañ mun gis kon ab solution ndax yaakaar naa ne ñu dawoon génn bu fekkee dafa amoon mandat bu ñu leen def wala am na lu ñu leen toppoon wala kuliyaaleen bu ñu ñëwee faaw ñu jëlaat leen ñu ñëw wuy si yoon ba pare
non après qu'est-ce qui va se passer danañ xool cas bi lan la exactement waaye jàpp naa ne même bu dee ay greffier waruñ nekk au-dessus de la loi kon war nañu dimbale aussi réew mi ñu fexe xool cas bi lan la ak nu mu tëddee bu fekkee ne moom it mën na bénéficier aussi ñi nga li ñuy wax ay liberté provisoire wala si mesures yi ñuy wax parce que xawma kaam exactement lan la su boobaa danañ mën a arriver à des solutions maanaam ci ay saafara. am na si ay témoignages aussi si condition de détention yi ñi naan dóor nañ ma ñi naan def na ma nangam loolu tam ndax jotul ñu def si ay gëstu pour xool si yan anam la ñuy jàppee si yan anam la ñuy téewee nit ñi ak si yan anam la leen di dencee. ministre de la justice garde des Sceaux def na conférence de presse barki démb tontu na lu yaatu ci mbir moomu du ma ci ñëwaat waaye dama jàpp ne ku ñuy dóor kaso wala di la torturer doo xaar ba génn ngay doog a wax dañ ma doon def lii dañ ma doon def laa te kenn mosul a dégg nga wax ko ndax doomu aadama doo waroo nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg du yoon rawatina wàllu torture Sénégal torture amu fi dana ma jaaxal lool suñuy police suñuy agent pénitentiaire ni ñu leen jàngalee suñuy policier gendarme ñu ne dañuy torturer ay citoyens accusation nag taxul ñu ne la ñu accuser am na waaye bu fekkee da nga nekk kaso te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk ñu ngi lay seet si say avocat yi ngi ñëw te kenn mosul dégg na yow dañ la torturer kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu lu dul ñu indi preuve bu koy wone su boobaa nag effectivement ay enquête war na mën a am pour ça. donc yaa xam wax na ko sànq président ci waxtam mu ne na dafa am ñu bëri dañ la jàpp ci mu jaar justice waaye am na beneen problème bu am ci loolu am ni xamante ne président ci manifestation yi day ñàkk seen bakkan te gisuñu dem na yoon moom yoon taxaw jugé nga xamante ne def nañ ñaawteef boobu. loolu ñoom ñooy rey nit ñi ci manifestation non loolu amul bul wax yoon. depuis 2012 non loolu amul. jamono ji ñu wax am na ay cas yu nekk pendant devant la justice sur des faits. dem leen ngeen saytu tribunal am na ay procédures qui sont en cours donc il faut pas ñu wax ne way amul benn enquête loolu amul méngoowul ak réalité bi. donc chaque fois que d'abord nit gaaño première chose bu procureur di def mooy dafay ordonner autopsie ñu xool si yan circonstance la nit ki faatoo lan moo ko gaañ wala nu mu faatoo su dee bal la ñu xam bal bi fu mu war a jóge enquête bi foofu lay tàmbali ba fa mu yegg ba ci jugement donc nag bu ñu wax ne dara enquête amul loolu méngoowul ak réalité il y a plusieurs dossiers judiciaires en cours si événement yu mujj yi si diggante ñaari at ba ñetti at yu ñu wees. jërëjëf président léegi defe naa